أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم واجعل كرامي راشدا ومرشدا وفكرة النبي وحلبي أرشدا السلام عليكم mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen di ziyaara di ñaanal sëriñ Muntaxa xalifatul muridin suñu borom yàggal ko fi lool ba naal yi nga xamante ni naal na ko liggéeyal ko Seexul Xadim suñu borom defal ko si lu kawe njortam ak mboolem xalif généraux yi nekk ci biir réew mi yëpp ñu ngi leen di ñaanal suñu borom defal leen tawféex ba li nga xamante ni naal nañ ko si toolu lislaam suñu borom defal leen si li kawe seen njort di ñaanal sama sëriñ suñu Seex Astu Mbay suñu borom yàggal ko fi lool ba yéene gi nga xamante ne am na ko ci toolu lislaam bi suñu borom defal ko itam lu kawe njort ñu ngi leen di dalal fii si seen Xaadim Rasul TV di seen bi nga xamante ni dafa jox léppam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu fas yéene ànd ak yéen ci émission bi nga xamante ni moom moo tudd yóbbalu koor ñu ngi koy fas yéene def si laaj ak tontu ci wàllum diine kii nii day laaj sëlmal nan lañ koy defee ci ab julli ndax ni ko ñëpp di defee rek dañuy gis ni nit buy julli buy sëlmal day yëg ci ñaar loxoom wala daal naka lañ koy defee waaw sëlmal de liñ ci santaane te téere yi jàngale ko mooy ku koy def bu taayee def salaatu ala nabi ñaan nga xam ne bu sujjootee toog taaya ba pare maanaam si def asalaamaaleykum maanaam nu muy ne asalaamaaleykum ba nu muy tourné maanaam buy jeexal asalaamaaleykum bi ak maanaam ngaamam bi ñi nekk si ginnaaw dañ koy gis waaye nag amul wëlbati loxo amul itam yëngali bopp comme ni ko ñenn ñi di defee kon téere yi maanaam jàngale wuñu maanaam ni ko nit ñi di defee nga xam ni bu ñuy taaya di gis nit ñi wëlbati seen loxo wala ñu siggi wala ñu yëngal seen bopp kon loolu noonu yëpp mën si nañoo wax ni maanaam téere yi jàngalewul loole kon booy sëlmal day naan asalaamaaleykum bi kum bi booy gestuwaale maanaam sa lex si ko waa ginnaaw di gisaale rek si lay kum bi di mataale waaw loxo yi moom baaraam moom nu mu doon taayee maanaam daf koy bàyyi ci oom bi rek comme nu mu ko doon defee kanam bi jublu xibla nga xam ne bu naan asalaamaaleykum rek maanaam kum bi fu muy daanu day tombé ci lex bi waa ginnaaw mu ko waaw kon yóbbulu bis bi mi ngi jëm ci kàddu gi nga xamante ne Sëriñ Tuubaa dénk nañu ko Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul mi ngi wax ni na ngeen ragal yàlla subhaanahu wa taala na ngeen ragal yàlla subhaanahu wa taala mu ne dégg ngeen ko ñu ne ko waawoo Mbàkke mu ne te nangu ko topp moom suñu borom Sëñ Tuubaa ne leen na ngeen nangoo liggéey te bañ a yàq na ngeen ma fonkal julli juróom te di ko defee ci njàpp te di ko defee ci waxtu ba te di ko defee itam ci jàkk yi na ngeen ma fonkal njàngum alxuraan te bu leen ko wuutal ab na ngeen ma fonkal julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam te bu leen ko wuutal ab na ngeen lawet te tabe na ngeen woyof te am fulla na ngeen am jom te am kóllëre na ngeen gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te topp ko na ngeen moytu ab tooñ tey jéggale na ngeen soppante te nangoo toppante na ngeen soppante te nangoo toppante na ngeen nangoo muñ
te rafetal seeni njort. lii la Sëriñ Tuuba dénkoon mag ña ca Jolof di ab ndénkaane yoo xamante ne ñun ñëpp mënees nañ see jariñoo. jërë ngeen jëf. yal na yàlla nangu suñu koor te defal nu dégg ak topp. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.